كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngén mën ko am partout dans le monde. Imam na alhamdulillah mo ngi nuyu mbolom yépp. Khalifa bi mo ne mo ngi len di nuyu di len dokkel te di len ñaanal yalla. Di ñaan yalla itam xew xew bi nga xamne aduna bi yépp la matalé. Yalla yalla musal julit ñi. Yalla yalla musal julit ñi. Yalla yalla musal alam al-islam lepp. Yalla yalla musal alam al-islam yépp. Yalla yalla musal Sénégal. Yalla yalla musal Sénégal ya rabbi. Yalla yalla musal wa Kaolack wa Medina Bay. Yalla yalla musal wa Kaolack musal wa Medina Bay. Li di wëndelu ci aduna bi. Li di wëndelu ci aduna bi. Yalla won na mbinde fi ne mom rek moy Yalla te mom mbiram yi moko tel bopam. Yalla won na mbinde fi ne mom moy Yalla te mom mbiri moko tiyal bopam. Ndax docteur yépp. Ndax docteur yépp. Suñu dajé won tay. Suñu dajé won tay. Laj nañ pour yëkëti. Laj nañ pour yëkëti. Li Yalla wacce ni. Li Yalla wacce ni. Yalla mi ko wacce rek nak. Yalla mi ko wacce rek nak. Mom moko mëna yëkëti. Mom moko mëna yëkëti. Yalla ko yëkëti ci jamm. Yalla nako yëkëti ci jamm ya rabbi. Mu ne. Mu ne. Julli gi ñu julli aljuma. Julli gi ñu julli aljuma. Ganna buñ waxé né na juma yi taxawal seen aljuma yi. Ganna buñ waxé né na juma yi taxawal seen aljuma yi. Dañoo nek. Dañoo nek. Ba midi jot. Ba midi jot. Ba nit ñi dugg ci juma ji ba tok. Ba nit ñi dugg ci juma ji ba tok. Ñu doora wax ak ñun. Ñu doora wax ak ñun. Su fekkon né dañoo wax ak ñun demb wala barki demb. Su fekkon né dañoo wax ak ñun demb wala barki demb. Teural ak ñun li nga xamné mom lañuy wax nit ñi. Teural ak ñun li nga xamné mom lañuy wax nit ñi. Ñun xam nañ diiné. Ñun xam nañ diiné. Te xam nañ né Yalla jëmeewut nit ñi mu ko ci lu jafé lu yomb rek la bëgg ci mom. La bëgg ci ñom. Te xam nañ né Yalla jëfeewut. Jëmeewut nit ñi. Jëmeewul nit ñi mokk ci lu jafé. Ci lu yomb rek la leen jëmee. Ci lu yomb rek la leen jëmee. Moko wax ci alquran ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ne Yalla lu yomb la bëgg ci yeen, bëggul lu jafé ci yeen. Ne Yalla lu yomb la bëgg ci yeen, bëggul lu jafé ci yeen. Yonent bi tam wax ne yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Yombal leen nit ñi te bu leen ko jafel ci ñoom. Yonent bi wax ne yombal leen nit ñi te bu leen ko jafel ci ñoom. Wax leen leen lu leen di bégloo. Wax leen leen lu leen di bégloo. Te bu leen leen wax lu leen di dàq. Bu leen di wax loolu leen di dàq. Looloo tax ñu julli. Looloo tax ñu julli. Su fekkee nag ne. Su fekkee nag ne. Ñii nga xam ne. Ñii nga xam ne. Ñoo fi utu président fii ci Kaolack. Ñoo fi utu président fii ci Kaolack. Ñëw nañ. Ñëw nañ. Toog ak sëriñ bi waxtaan ak moom. Toog ak sëriñ bi waxtaan ak moom. Ñu seet li nga xam ne mooy masla. Ñu seet li nga xam ne mooy masla. Ñun bañuñ ci masla dara. Ñun bañuñ ci masla dara. Bañuñ ci dëgg dara. Bañuñ ci dëgg dara. Bëgguñ bañuñ itam. Bañuñu itam. Lenn loo xam ne mooy indi jàmm ci réew mi. Lenn loo xam ne mooy indi jàmm ci réew mi. Ndax suñ guddi ak suñ bëccëg yëpp ci loolu lañ koy dox. Ndax suñ guddi ak suñ bëccëg yëpp ci loolu lañ koy dox. Xutba gii ñu doon jàng. Xutba gii ñu doon jàng sax. Ba ko bàyyi bindee ak léegi mën na juróom-ñett fukki at. Ba ko bàyyi bindee ak léegi mën na juróom-ñett fukki at. Waaye lii. Waaye lii. Dal adina bi lépp. Dal adina bi lépp. Mu ngi ko ciy ñaan. Mu ngi ko ciy ñaan. Pour Yàlla musal ci suñu réew. Pour Yàlla musal ci suñu réew. Te musal ci Sénégal yëpp. Te musal ci musal ci adina bi yëpp. Musal ci adina bi yëpp. Kon moom xamoon na ne. Kon moom xamoon na ne. Yàlla waxtu ko neexee rek mu feeñal lu ko neex. Yàlla waxtu ko neexee rek mu feeñal lu ko neex. Moom mi feeñal nag moom rek moo mën a yëkkati. Moom mi feeñal nag moom rek moo mën a yëkkati. كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngén mën ko am partout dans le monde.